tey li ñu dajale woon fii mooy réunion ci wàllu maanaam nawet bii ñu génnee nga xamante ne nii suñu yaakaar yëpp dafa yàkkeeku ndax li yaakaar ji yàkkeeku ji mooy bu fekkee da ngaa bay lu mat 100 hectares fay ay mbindaan bu nekk 350 000 nga jël ci lu mat 5 ak sa 6 yoo xam ne say doom lañ te it nga ci daa am lu mat juróomi téeméeri mbaam ren yaakaaroo ci sax ñaar fukki mbaam wala boo ko ci amee sax saas la ndax ñetti naaf da nga koy bees sol ko benn saako lay nekk te loolu wax dëgg yàlla nekk na déception bu mag te it am na ci yoo xamante ne nii ci banque bi sax lañ jël ay crédit te crédit yooyu yaakaaruñ fu ñu ko fayee ndax ci nawet bi lañ ko yaakaaroon a fay say mbindaan moom da ngay jaar ci say débrouiller ba ma leen a fay waaye dugul nawet bi moom moo leen di fay te lii may wax lu wér la loo xamante ne nii ministère bi nga xam ne moom lañ dénk ko wàllu mbay su ci bëggoon a xam lu leer man Modou Guèye mii dafa doon jël sama numéro mu woo ma ñëw ba fa kuukuyel ca fa nga xam ne fa laay bayee ma wan ko samay tool mu xool gis la fa nekk mu xam ne gerte nekku fa ñetti naaf daañ ko bees ci kanamam mu taxaw ci benn saako lañ koy sol mu xam ne gerte amut te it prix bi gerte bi nga xam ne moom lañ taxawal ñu ne 305 yooyu ñun duñ ci gis seen bopp ndax balaa ñu ci gis seen bopp li ñu am jeex ndax 250 francs boo demee marché Payar loolu nga fay fekk ndax marché alxames bii wéy juróom fukki dërëm moo fa yendu 250 moo fa yendu te gerte gi sax da ngay ñëw ñi tànn naan gii la ñuy jënd ak gële la ñuy jënd duhul gerte yëpp la ñuy jënd da ngay ñëw bu xawee baax ñu jënd ko bu nekkee sibse ñu bàyyile ko te sibse moo nekk gerte yi doom néewu ci lépp sibse la kon ñun état bi buñ na nawet am na ñun wax dëgg yàlla booba nawet ñun gisuñu ko buñ ne it prix bi baax na prix bi it baaxul ci ñun wax dëgg yàlla ñun baykat yi ndax du yàgg-yàgg bañ gis suñu bopp ndax financement ca boppam amul te balaa financement am gerte yi jeex ci àll bi ñetti marché doo ko daw mukk te gerte jeexul ci àll bi fi ñu toll nii nit ñaa ngi bàcc nit ñaa ngi roñ ngoo ñuy wax yi naan danañ taxawal duñ taxawal léegi juróom benn fukki dërëm ak benn léegi juróom benn fukki dërëm ak benn daaw waxtu wii may wax ak yow lu ëpp juróomi téeméeri mbaam am naa ko te 360 francs moom laa ko jaay lépp waa Touba yi laa ko jaay ñoom ñoo ko jënd yóbbu ko ren jii may wax ak yow yaakaaruma ñaar fukki mbaam ba yeggal ñu ne 305 lañ koy jënd ba yeggal te gerte gi sax boo ko peesee saako boo peesee du la jox 50 kilos ay 40 kilos 38 kilos moom la lay jox kon xam nga foofa gerte nekku fa kon ministère bi nga xam ne moom lañ dénk ko wàllu mbay war naa dem ci àll bi mu xool baykat yi nan la ñuy dundee ci àll bi ak lan lañ nekkee ci àll bi parce que baykat yi dundinu métti la ñuy dund ci àll bi dundinu méttee métti moom la ñuy dund ndax tey man mii rek nga xam ne tey maa ngi war a fay presque ay 1,6 million ay mbindaan mbindaan ñu ngi ko daan jàppee 250 000 léegi ñu dem ba yàgg ñu ne 300 000 ren jii 350 000 mbindaan boo jàppaloon nga koy fay boo amul 3 am na ñu dem sax ba 400 000 te gerte gi ci nga ko yaakaaroon a fay muy mbay mi gàntu na léegi kon nan la ñuy def ba yeggal te gouvernement bi dimbalewul ñi li mu ñu mënoon ñu dimbalee mooy prix bi mu ne taxawal na ko nit ñi nañ gis xaalis mais nit ñi gisuñu xaalis amuñ gerte te même bu xaalis génnee sax amuñ luñ ci jaay ñetti marché buñ ko dawee tuuti ñoom ci seen jëm bopp buñ ne gerte am na ci réew mi daañu xam ne gerte amul ci réew mi duñ gisati benn doomu gerte. waaw man maa ngi bay lu mat 100 hectares ci gerte kese lu ko ëpp sax dugub li ma ciy bay man na 60 hectares te bu ministère bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu mbay bu bëggoon bu weddoon li ma wax day ñëw ñi dem bu nattee sama tool yi bu manqué 100 hectares sax na ma jël mu amuma tracteur amuma machine mbay sax dimbali ma ci man gouvernement mosuma dimbali ci dara mosuma bay doomu état mosuma yor machine état mosuma dimbali ci engrais ndax tey buñ ne ñi ngi joxe engrais man li may bay ma yaakaar ko ci état ma nga dem ba yegg ñu jox ma benn saako engrais lan la may jariñ ci koy bay 100 hectares nga dem ba yegg ñu jox la benn saako gerte ñooy la léegi joxe nañ jiw benn saako gerte lan la mënal kon kay boo yaakaaree état doo bay ñun ñii nga xam ne dañuy bay ñu ci ëpp ku ci yaakaar état doo bay daaw ji bi ñuy joxe jiw yi dañoo wax ne ni ñu koy joxee dañuy am di luwaay ñuy joxe jiw yi daaw la gën a yées ndax lim gën a yéesee mooy am di luwaay bu ñëwee ñoom secret yi gars yi def ba mën a jaay gerte gi mbappataat ko opérateur yi xamuñ ko. policier bi pexe mi nga xam ne ñoom ñiy joxe gerte gi moom la ñuy def ba mbappataat gerte gi jëlaat ko dugalaat ko opérateur bi jëlaat ko di ko yóbbu di ko séddalewaat ci yeneen secret yi ñoom xamuñu ko ñoom dañu ñëw rek sécurité ñu ne kii taxaw nañ.
léegi nga génne sa gerte gi dem ci biir dëkk bi opérateur bi jëndaat ko ci biir dëkk bi dellu yóbbaat ko ci yeneen seko te loolu moo am te lii may wax lu wér la duhul loo xam ne lu wér a di la te ñoom ci seen jëm bopp xam nañ xel ne bu ñu demee ci àll bi bu ñu waxee ak baykat yi ñi gisee ak baykat yi xam nañ ne baykat yi ñoom ñoo xam li xew ci terrain bi waaye ñoom xamuñ li xew ci terrain bi militaire bi xamul xew ci terrain bi